Não mais demora até o ITE, não mais se até o ITE, quando você explica. É como? Não mais explica até o ITE. Vai, guarda logo essa baraca lá. Eu vou com o pai, eu vou com a mãe. Então, guarda a mulher, né? Já vamos dar para fogo. E vamos dar para regra, vai dar para. Baka ule mwenye, mamu yone, mwenye maktaima gala, maiziar, sama karibyem, mwenye jowe kese Abdou Karim, sokna fatu kinege, mwenye uziar ko, jalo luta gala, mwenye mwenye smarak gala, jalo wakharik la, jaf mwenye wo, mwenye, mwenye waktan, jilu tulli, aglane. Fok man, mwenye wida fok mako, kon fok finyewe, warna, Magalgi mais mo ñu gënte duñ wax li di ak tiaj xam ngeen bañ def ginaaw bañ def li assemble kon boko meron meñ ñu bay da nga tagato kon ak loy wax lo wax askan askiya dal la bako waxon rek mom def mo bëgg te ki motax mu bëgg ma sax moy yokku yi ndax lima bok ak mom moy tecc makal waye mom xamna li may def mom xamna man ma xam li ci askiya sang da no wax koy ngeen gis koy rek ngeen di gis ni amna yenen yo xamanteni ci askiya la nek tuar ka la sa donc askiya yalla yalla guddal fanam joxna ma cieru goro joxna ma cieru rak joxna ma cieru mbokk talib da lolou am solo la yalla ko yalla meun lo lu mu gëna mëna tié soxnam si ba yenen yépp diko ci fekk barke serigne touba barke cheikh abdoulaye mbake barke cheikh abdoulaye fi serigne da xamna ni rek askiya bu yagge mu gëna neex yalla yag di gëreum xalé ci kër yépp maam jaara ñom fall doom ngoy yépp xamnañu seen yaay la ñom ñëpp may topato lima lijeent té loolu dafa am solo yalla yalla bayil nak seen yaay di gëreum soxna ci bu baax ndax tamit lim la wax sank rek yaayam xaritam la wa parce que loolu am solo la parce que ñun suñu wajur yi ño wara nek suñu sét tabarakallah yalla yalla guddal fa Okay,